asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal yàlla dolli dal dolli jàmm dolli noonu dana gis réew dafa am lu ñuy wax de ñu boo fàttee sa démb boo xamul sa démb sa tey réer la bu la sa tey réeree sa suba mën na laa jafe ba tax na ñuy fàttali ko rek ndax réew mi dafay dundal lu am solo lu jafe lu doy waar njàqare ak tiis diggante 2021 ak 2024 ñuy jàpp gor ñi di tëj ndax ngir fay benn nit rek muy kooku nga xam ne dañu yaakaar ne si Mamadou Dia amuñu ko woon ñu ngi ko doon dabu si moom waaye nag ba ma ko daan déglu dafa naan delloo si xam ne nit ngëm-ngëm rek moo am solo ndax dund na ko si ngor dund ko si ngëm-ngëm dund ko si dal ndax tey bu amul loolu mu sóor kon tey mën na demee neneen waaye lu metti metti waan te amatul solution ak situation pour génn si keroog bu ma ko déggee muy fàttaliku ko yàlla waxoon dende xanaa da ngeen di yaakaar ne da ngeen di naan gëm ngeen ma du ma leen teg nattu lu sama xel commencé dal si moom ndax yàlla moo ne woon day ku sabablu mu wuy si la ku góorgóorlu mu fekk si la ku muñ danga mos a muñ mu dellu nag fàttaliku ñun lu am solo muy suratul munafiqun les hypocrites wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum moo ko waxoon de te ba mu koy wax am na ñu taxawoon de ñëpp ragaloon leen mu teg seni wa in yaqulu tasma li qawlihim dégg nga de ka annahum xushbun musannadat waaye nag yaxsabuuna kulla say'atin alayhim ceewaay mu ni léeg-léeg nit nga gis ko si jëmmam du nekk si dëgg sax de waaye danga koy di si jëmmam nga tiit wala mu taxaw la armeem nga jaaxle wala mu wax nga tiit wala nga jaaxle waaye nag jëmmam jooju mi ngi mel ni bant bu ñu weer si miir rek kon nga xam ne loolu du dara par rapport kàttanu yàlla muy lu am solo lu ñu fàttali foofu lu am solo mooy nit amul kàttan yàlla moo am kàttan nit du dara te kenn rek jara tiit jara ragal muy borom bi kenn ñu mën a tiit si moom wala ñu ragal ko muy borom bi du keneen moo tax bu yëf yi mettal ma leen wéeru leen si yàlla rek ndax man xamoon naa ni kii ma gis nii nga moom dana ko yóbbu sori moom na si yaakaar lool waaye fii sama yaakaar gën a nag sama xel gën a dal mooy bam ñuy fàttali solu Kahf laa kabal ñoo ñee nga xam yàlla daf leen nelawaloon 300 at ñu toftal juróom-ñeent muy 309 ans te ba ñu si jugee lañ doon sàkku yàlla defal leen ko moo tax mu leen lu mu metti wax naan sama desi génn incha allah rabbi 9 nag dafa yéeme 9
moom la ñuy ëmb nit ci biiru jigéen juróom-ñeenti weer yi mu ju doy waar moo tax laaya ba yàlla di wax naan ku làbbi suuf fi kahfihim salaasa mi'atin siniina wasdaadu tis'an quand ils demeurèrent dans la caverne 300 ans en ajoutant 9 ba ñu toogee sa biir janj def fa ñetti téeméeri at yu toftal juróom-ñeent moo tax laay bi dañ koy liggéeyal jigéen joo xamante ni dafa wan lor dina ko aar ba mucc si jàmm te du am benn gàllankoor rawat na jigéen juy ëmb mu yàqu juróom-ñeent nag dafa yéeme xam nga juróom-ñeent mooy jëmmi nit rek mooy jëmm doomu aadama ndax mooy suñu ñaari bët yi suñu ñaari paxi bakkan suñu ñaari bët mënoon nopp yi suñu gémmiñ ak suñu ñaari turukaayu ndox mooy juróom-ñeent di aadama alif mim deel ñu mën ko génne rek saat mi ñu nekk muy 2025 ndax 2025 2 le plus 2 plus 5 muy 9 mooy 45 fois 45 9 dafa yéeme ndax 2025 boobu dafa nëbb ñetti tur yàlla waaw dañ ci liggéey bu yéeme kon daal pour tënk nit day am gëm-gëm nit day wéeru ci yàlla nit day ñaanit day doyloo borom bi 9 nag incha allah rabbi naa ci ñëwaat bu soobee la jërëjëf